sama xarit bi aduna bi nga xamni tay jimon yoon yoon ñu fi ci keur soxna jaara soxna fi via li fukki million ko bëgg gënë mu lekk yéme mu boole ko ci benn ngi nii waaw beneen wuru sa ñi encore waaw waaw ci àdduna bi teele xëy du ko may ndaw ndey ju liggéeya koy maye waaw waaye nag sama fat mu teg ci waaw mi ngi noonu ci BM mu ngi ci suuf gare waaw boo xam ni moom bu waaw boobu yu waaw xam ne mbëggee lay waral rek loo biir xe waaw dëgg papa bi man na x ci set ñaar ñett ñeent juróom benn juróom ñaar juróom ñett juróom ñeent fukk mu 10 millions waaw pariro la ilaha illallah yi nga xam ni moom pariro or yu kenn mu ah mooy suñu xarit fanduy suñu kër la nekk sak waaw yooyu lay xam ba la ma bokkum taalib bi fi ma bokkal ko xeet léegi bii bii million la yow yaa ko moom yaa ko sa bi yow ak yusook yooyu li ma fekk yow c'est toi.